asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay. baa ngi fàttali tur beeg sant bi. man maa ngi tudd Alaaji Fàllu. Alaaji Fàllu waaw. tey nag li nga xam ne moom mooy état moom nag dafa bëgg régulariser lépp loo xam ne moto Jakarta la maanaam moom nag dafa bëgg li nga xam ne nag mooy moto Jakarta yi lépp am li nga xam ne mooy carte grise am assurance ba pare tamit ñi nga xam ne ñoo koy dawal ñoom tamit ñu am permis loolu noonu sa xalaat ci loolu lañ la doon laaj. waaw loolu état loolu tam mu jël noonu loolu lu baax la initiation bu baax la mais ñoom duñu ko appliqué. déedéet ñaata état moo fi romb. waaw façon kàddu bu nekk dégg nañ ko mais kii ñu ñoo ko fi teg ci réew mi moom Sonko moom ñoo bokk benn dëkk man je suis Casasin daan doole moom fi indi ñu itam daan doole moo leen fi indi danaa bàyyi dëkk ba xoolal papa ak yaay ñi ñëw daan seen doole am nañ seen doole loolu te ñu wax noonu loolu lu war a mun a am la loolu dafa war a am depuis mais moom da ko war a mun a appliquer yombal lañ ko nit boo koy dimbali nguur bu ñu la tegee dara da nga war a yombalal yéen ñii encore tamit nga déggal ko mais dañuy wax ñëpp maanaam ñëpp dem bee bëgg am leneen lu si lalaat te ñoom dañ koy xam fii ñaata borom oto yoo xam ne oto ñu ngi daw fii tax nga xam ne sans permis ñoo xam nañ ko mais borom jagatement yi dañ leen war a mun a may afia soit ñoom ñoo war a wàcc si terrain bi ñuy waxal borom jagatement yi maanaam ñiy liggéey ma loolu laa gëm révolutionnaire da ngay wàcc ci terrain bi sur les terrains bul du yónnee ay nit journaliste yi ñu lay fekk si biir terrain bi maanaam waaw ngeen di weccantoo xalaat loolu moo gën a jekk mais yow tey ñii sañu ñu dugg Dakar sañu ñu dugg Yëmbal kon léegi bu yàggee yaay booy même jaaykat café bi sax day agressé de waaw si agression rek lay mujjee nit ki yore doolem war a dundal njabootam bàyyi papa ak soxna si biir kër mi fay luwaas dëkk bi mu ngi ne kuc ñu ngi toog du noppaleku si loolu waxuñu si dara mais nañ bàyyi gars yi ñu liggéey ñu teg ko si yoon man ku nekkul si yoon teg ko si yoon man loolu laa gëm ñoom seen jëm bopp ñoom waaye am na policier yu bëri yoo xam ne yaay booy billaay wala te léegi la ñu laaj la sax nga xam ne ñii nekkuñu si yoon mais doo si mun tus ndax lan la tenue bu ñu sol la foo koy déclaré boo demee du dem déclaré yow mii la ñuy ñàkkal fayda nañ dund dëgg rek ñu ñëpp ay doom taalibe lañ ñu yaatal mbir bi waaw borom jagatement mi dañ leen war a mën a wax maanaam tey exemple Colobane ñu ngi si béréb sangam yéen ñëpp ñëw leen ñu ñëw toog foofu ñu waxtaan ku nekk nga joxe sa carte ñoom mii nga xam ne gars yi ñu ngi indi conteneur ñoom xam nañ conteneur fu ñuy jaar wala conteneur dee naaw papa bu jaaru si port bi fa lay jaar conteneur yëpp si port bi fii la ñuy wàcc de waa léegi nag loolu foofu tamit wàcc na ñoom mun nañ def ci ñoom seen liggéey diw moom lii ñaata maanaam ñaata scooter la indi maanaam ñaata Jakarta la indi temps Jakarta la indi ñu ne yow tam temps lii la ñu wàññi taxi léegi bu ko defee léegi liggéey bi day gën a yomb mais jékki-jékki salaamaaleykum maaleykum salaam du jàpp booy am na benn booy bu fi nekk fan yii rek la fi laal benn nit léegi ñu fan lañ koy diisoo te mu ngi bàyyi yaay ak pap ñu yaakaar ko ñaata doomu aadama ñoo kaa yooyu dal leen ak ñaata doomu aadama yoo xam ne problème boo xam ne kenn du xam ni problème nan la demee nga tëdd si problème boobu ñaata doomu aadama loolu moo war a mun a jeex Sénégal xoolal nga moom sa dëkk munoo am fi dara Sénégal rek la am gënal nga dem Guinée Bissau bii rek wala Gambie bii rek ñoom ñu ngi may dégg de Gambie bii yaay booy billahi wallahi tal Gambie jëlam mbuus nga sànni ko nga xool barke Alaaji Fàllu Mbàkke di nga ko folaat. mais est-ce que nekkul ne état bi loolu noonu la bëgg maanaam régulariser lépp loo xam ne nag nit da koy def mu teg ko ci yoon moo tax tey jii ñoom ñu taxawal li ni mel pour lépp loo xam ne nag moto la mu am papier parce que nag ñoom xëy na dañoo bëgg lépp loo xam ne moto la ñu xam moto bi kii moo ko moom moto bi fii la ko jëlee ak feneen ak fépp foo xam ne moto bi jaar na fa ñoom tamit ñu xam ko pour mën a régulariser parce que tamit sa dëkk boo fa nekkee boo ko bëggee jubal il faut nga xam lépp lan moo la lépp lu fay dugg il faut nga xam tamit lépp loo xam ne mu ci biir dëkk bi fan la nekkee ak kan moo ko yor. waaw loolu mooy lu ma la doon wax sànq ma ne la état bi loolu lu mu wax ni loolu ñu ñoo ko gën a yàkkamti yaay booy man loolu dama ko yàkkamti de mais mun aw ma fa làkkee jooy si yéen rek laa ko mën a jooy man ku ma laajul doo xam mais dama ne la état bi na déggal boppam mu ne la Jakarta maan yi damaa bëgg tey ñu ñëpp ñu daje Colobane fii lañ koy defee ñu xool ñu waxtaan mais boo ko deful sabaay loolu mënul nekk ñoom bu ñu yaakaar ne ñun la ñuy nax de billaahi seen bopp la ñuy nax ñoom
mu mel ne yow da nga ragal affaire bi nekk benn projet boo xam ne du am suite. ma ne ñoom seen bopp la ñuy nax ma lu ma la xam naa ko de yaay te di nga fi ñëwaat billaahi ñoom seen bopp la ñuy nax lu nekk gis nañ ko loolu dafa doy xoolal nañu wane réalité bi ñu xool ñu gis ko loolu la ñuy xaar si Sonko réalité bi léegi moom xoolal wax bi doy na ñu le bëggatuñu sa Sonko ñu koy gis si télé mi wax nañuy wane réalité bi ñu koy gis ñu loolu lañ gëm réalité bi rek moo des yaay booy du dara parler ñande parler chaque jour parler ah parler jusqu'à comment la fin du monde on a parlé danaa parler ba sunu ngaam yëpp dugg tamit réel bi lañ soxla réalité bi ñu ne carrément lii la ko fi def Macky Sall bañ nañ ko de mais dinañu gagné de Macky Sall xam nga ñoo ko bañ mais dinañu gagné te loolu bugguma ko gis ci Sonko na bàyyi wax yi discours yi doy na bi boo nañ ko saaga moom mooy njiitu réew mi na jéggal ñëpp mu liggéey ñu kontaan moo ne bu ñu tukki léegi nañu liggéey tey société bu fi nekk Sénégal ñaata employé ñoo fay liggéey ñoom xam nañ ko de ñoom xam nañ ko ñaata employé la ñuy dakk sans droit ñaata employé ñoo toog fii te xoolal boobu ba léegi seen xaalis mu ñu ko jot te lépp mu ngi fii Sénégal loolu moo war a set ñoom bu ñu setee rek ñun dinañ set njiiti billaahi wala te boo leen setee man Baye Fall curub carab sel ici buntu Pikine Baye Fall curub carab sel Baye Fall curub carab timpi tampa xam nga la laa bëgg Sonko liggéeyal lu soosee du wax doo ko koy diya moomam betiya moom bu ko déggee moom dina xam baax lu ma ko wax moom waaw ñun liggéey lañ soxla mu jàppale ñii ñu jàppale ñun bëgguñu sàcc soxla ñu alal kenn même bu fekkee dëkk bi dafa dëgër jàmbaar heure boo fi ñëwee même bu sans lii day ñëw fii rek ngay xool ñu ñëpp nii la ñuy toogee mais xeli café rek gaa yi njuree taan ñu dem àjjana képp nguur bu fi toog man sul ma gis boppam la fi toogal. du mos a jógee fii si benn nit la jóge woon te ñu ñëpp a nelaw mooy papa Abdoulaye Wade seul président cundum xoolal day travailler du wax loolu lañ gëm waaw. Thomas Sankara dafa ñëw am benn révolutionnaire bu muy indi Burkina Faso am na wala amul moo ñëkk wàccee Jakarta si jamono pokk yooyu ñoom xam nañ bu wax lu may wax moo ñëkk wàccee Jakarta ba pare xoolal indi dëkkam ay machine moom président bi moom moo jiitu mii liggéey mu ne gars yi kaay leen ñu liggéey jigéen yëpp ñu ngi dewal foofu Jakarta mais lu waral ñun loolu mu ñu ko def pendant ñaata at boobu ba léegi Senghor jóge na fi Abdou Diouf jóge na fi Papa Abdoulaye Wade ñëw na taalibe bi jóge na fi ñu yaakaar Macky moom ñëw na defar na tuuti kii dafa war a ñëw continuer ñun danaa sonn si wax nañu wàññi lépp après ñu xool doomu aadama mënoo def lépp mais da ngay wàññi lu bëri ba ñëpp gis nañ kii de wàññi na lu bëri def na effort ñun tam ñu def effort si yow mais ñu jàppale ñii bépp jagatamaan bu nekk fii si kaw Daara Dunia fii ñoom ñoo leen war a utal garage teg leen si bonne condition ñu ne carrément ñu suñu condition lii la ñun tam ñu ne seen condition lii la loolu mooy doxal réew mais salaamaaleykum maaleykum salaam nga jàpp boo dawee fale léegi policiers yi loolu dañuy encaissé fa lay dugg man loolu moom mu jaaxal de ñaata yoon ñu ngi encaissé xaalis yooyu anamu fu muy dugg ñiy tabax seen kër du defar seen waaw ñun baadoole ñii dee ñun danaa wax ba wow man de fu mu nekk ne damaa wow sax je n'ai pas de lii nu ñu koy waxee si tubaab jour dimbal la ñu ma am tuuti jour sax damaa jaay café ba wow barki maam Seera Fall Sonko liggéeyal dan laa wóolu liggéeyal jagata maa ni ngeen jàppale leen ñii ay ndaw lañ bàyyi seen papa ak seen yaay dëkk ba ñii ñëw fii du xosulu na ñu jàppale rek te yàlla tax ñu yombale lépp ay 3 mois yooyu yëpp man yooyu yëpp gëwuma ko may leen at nga may leen lépp bépp jagata maan nga may leen bu la neexee nag nga teg sa droit barki rasulilah yi président gratuit nga war a def kenn waru dugal dërëm yaa leen war a woo boo leen woowee ñu wuy si la président billaay boo leen woowee ñu wuy si la xale loolu rek la ñuy xaar si yow nga woo ñu wuy si la ñu déglu la yow tam nga déglu ñu mais loolu fii ak amul ngay yónnee ay doomu aadama ñooñ te ngay yónnee ñooñ def ñu seen liggéey de seen biir poche lay jëm man maa ko wax
te moom boo ma jëloon sax moom doon ministre kii jagatamaan bi nga xam ne lépp dëgg la barki maam Seera Fall waaw jërëjëf yéen tamit ban site la Wassare bii bu soobee yàlla dina dem si kanam te di nga fi ñëw yaay booy si barki salaatul fatiha dana la yàlla jàppale waa jaajëfatee ma waa du remercier ñëpp du nuyu ñëpp jërëjëf